bismillahi rahmaani rahim mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu del siwaat ci seen yóbbalu bis bi niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop sëriñ daara. mbokk yi tey la àllarba tombeeg ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tubaab ci weeru décembre atum 2021. mbokk yi tey de àllarba ñaar fukki fan ak ñeent daa bokk ci lim yi fatt kon tey dara rafetu ci lépp lu ñuy wattandiku ci bis bu fatt des na ko wattandiku tey ji ci àllarba ji ñaar fukki fan ak ñeent. bu dee suba ak jàmm mbokki mi ngi war a dajeeg alxemes war a tombeeg ñaar fukki fan ak juróom ci weeru rakkaati gàmmu. mbokki suba di alxemes ñaar fukki fan ak juróom bokkul ci lim yi fatt kon suba lépp rafet na ci lépp lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def te ñaan sunu boroom defal ko ci barke. gannaaw loolu mbokki ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. mbokki yóbbal bi liñ ciy waxtaane tey mooy garabu ngigis ak ay njariñam. démb waxal nañ leen ko am bëñ buy metti ni muy fajoo ci garabu ngigis kon tey ñu ñëw ci ku am nopp buy metti ni muy fajoo ci garabu ngigis. kon yow mi nga xam ne danga amee nopp buy metti diglul ma wax la ni ngay fajoo ci garabu ngigis. moo xam nopp ba daa bënn moo xam nopp ba daa def ay góom moo xam nopp ba sax dafa tëx dégg bi neexul lu mu ci mën a doon rek incha allahu rabbi ci kàttan suñu borom dana ko saafara. kon yow mi am mettitu nopp demal ci garabu ngigis. boo demee ci garabu ngigis nga muslu saytaane tudd turu yàlla mooy ginnaaw boo wax auzu billahi min seytaan rajim julli ci yonent bi nga jàng sóoratu fatiha. waaw ni ko naam lay boo ko ne naam lay xas ci xas ma. waaw ci xas ma ngay xas lu yem rek soo demee nga baxal ko ba mu bax danga koy def lu yem rek lu tolloo kaasum ndékkaay baxal ko ba mu bax nga teggi ko segg ko ba mu set danga koy segg ba mu set waaye boo koy toqal ci nopp bi nag du tàng du sedd day nugg da ngay bàyyi ba nga ñeme ko rek nga wut ko la ko toqalal ci nopp biir nopp bi. waaw da koy toqal ci biir nopp bi boo ko defee ñaari yoon ñett rek incha allahu rabbi ci kàttan suñu borom dana tane. mooy ki am nopp buy metti xas mi lay jël baxal ko segg ko ba mu set mu bàyyi ba mu sedd bu yem xaw a nugg mu toqal ko ci biir nopp bi incha allahu rabbi dana daal di tane. bu dee ba tey koo xam ne tam yaram wi dafa def ay góom xas mi moom lay jël di ko bombe yaram wi moom itam dana faj ay góomi tànk moo xam tànk la moo xam loxo góom bu mën a doon rek soo jëlee xas mi baxal ko ba mu baax nga di ko raxase góom ya incha allah moom itam baax na ci ku amee góom. mbokk yi xam naa li ñu war a wax ci njëriñu ngi gis jeexul waaye nag ñu taxaw foofu ba subaa jàmm bu subaa bu nu ñëwaatee incha allah danañ leen wax jeneen jàngoro joo xam ni garabu ngi gis dana ko saafara incha allah. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërë ngeen jëf.